salaamaaleykum mbokk yi nga xam te ne yéen saxoo di topp seen émission sunu yaakaar amaat nañu mbégte dellusiwaat fii ngir wéyale jukki bi nga xam te ni tàmbale woon nañ ko ci téereb Matthieu mi nga xam te ni bokk na ci injil. waaye laata loo rek ñu ngi def baaxanta rek di nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di ñaanal yàlla ñëpp ñi nga xam te ni dañoo tawat mu fëgg seen bopp yëkkati ci leen di ñaanit barkeb yàlla wàcc ci kenn ku nekk koo xam te ni yaa ngi déglu kàddu yàlla gi ak di ko topp. di leen wax jërëjëf ci seen teewaay encore jërëjëf ci seen takkute di wax rek ni mën ngeen ñëw bind mën ngeen ñëw woo ci numéro yi ngeen di gis mën ngeen it bind seeni laaj ak seeni xalaat ci suufu njàng yi nga xam te ni yéen a ngi koy topp fàttali rek tuuti laata ñuy dugg tey ci sunu saar bu mujj ci téereb Matthieu ni li ñu mujjoon a jàng mooy bi ñu jàppee Yeesu atte ko daan ko dee daaj ko ci bant mu dee ñu wàcce ko laxasaar ko ci ay càngaay suul ko ci bàmmeel ni nga xamante ni noonu la ko Yeesu waxe woon ak noonu la ko wax yonent yi tamit xamle woon tey dinañu xool lan moo xew ginnaaw bi ñu daajee Yeesu ba mu dee ba dugal ko ci bàmmeel Yeesu Christ dekki na gannaaw bésub noflaay ba nag ca fajar ga ca bés bu jëkk ca ayu bés ya Mariama bu Magdala ak Mariama ma ca des dem seeti bàmmeel ba fekk suuf yëngu woon na bu metti ndaxte benn malaakam borom bi wàcc na ci asamaan ñëw bërëng doj wa toog ci kaw melax ay yére weex tàll ni perkaal ñi doon wattu tiit bay lox daldi mel ni ñu dee noonu malaaka ma ne jigéen ña bu leen tiit xam naa ne yéen a ngi wut Yeesu mu ñu daajoon ca bant ma waaye nekkatu fi ndaxte dekki na ni mu ko waxe woon ñëw leen seet fii mu tëddoon te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu na leen Galile foofa ngeen koy gise lii la leen wax bi loolu amee nag jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba tiit ak mbég mu rëy di jaax seen xol ñu daldi daw ngir yëgal ko taalibe ya ba ñuy dem nag Yeesu taseeg ñoom ne leen mbaa ngi leen di nuyu jigéen ñi jege si laxsaayu cay tànkam di ko màggal Yeesu ne leen bu leen tiit waaye dem leen yëgal samay mbokk ñu dem Galile foofa la ñu may gisee bi ñu demee ñenn ca wattukat ya ñëw ca dëkk ba xamal saraxalkat yu mag ya lépp lu xew noonu saraxalkat ya dajaloo ak njiit ya ñu diisoo ba noppi ñu fab xaalis bu bare jox ko xarekat ya ne leen na ngeen wax lii ay taalibeem ñëw nañu ci guddi sàcc ko bi muy nelaw te bu ko borom réew mi yégee nag dinañu ko neexal ngir rawale leen wattukat ya nag fab xaalis ba def lañu leen santoon te nettali boobu siiw na ci yawut yi ba bési tey noonu fukki taalibe yi ak benn dem ci biir Galile ca tund wa leen Yeesu digaloon bi ñu gisee Yeesu ñu màggal ko waaye ñenn ñi am xel ñaar Yeesu jegeñ si ne leen sañ-sañ bépp jox nañ ma ko ci kaw suuf ak ci suuf dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp sóob leen ci ndox ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi ngeen jàngal leen ñi sàmm lépp li ma leen sant maa ngi ànd ak yéen bés bu nekk ba keroog àddina di tukki kon li ñu mën a tënk ci aaya ñaar fukk ak juróom-ñett yi rek mooy gis nañu ni Yeesu ginnaaw ñetti fan ci bàmmeel dekki na xutbakat yi ak sëriñ si nga xam ne ñoo ko daajuloon reylu woon nasoon nañu seeni pexe ngir teg fa ay wattukat ngir ñu bañ a ndax dañu jàppoon ne taalibe dañuy ñëw sàcc néew bi waaye gis nañu comme ni ñu ko waxee rek suuf dafa yëngu malaakam borom bi wàcc bërëng xeer ba taxaw ci kaw doj bi ni jigéen ña doon ñëw Yeesu mi ngeen di seet dekki na nekkatu fi dem leen na mu leen ko waxe woon kon gis nañ ni Yeesu ginnaaw ñetti fan ci bàmmeel dekki na ba keroog bañ ko daajee sa bant ba ay nit ñu ngi doon naan mën ngaa musal ay nit mën ngaa dekkil ay nit waaye mënoo musal sa bopp gis nañ ni Yeesu dafa am lu mu ñëwoon matal si loolu moo tax la ko ñooñu doon wax la ko ñooñu doon toppe defu ko ndaxte su ko defoon rek li bind mu waxoon du mat du am moo tax mu def li nga xam te ni loolu la waaye Yeesu amul kàttan ci kawam gis nañu dee mënu koo téye dekki na sa ñetteelu fan ba ni ko kàddu yàlla gi waxee woon mu ngi dund ba tey comme ni mu ko waxee rek sañ-sañ bépp jox nañ ko ci kaw ak ci suuf mu yebal ay taalibe leen dem leen sàkku ay taalibe naka la ñuy sàkku ay taalibe mooy yëgal xibaar bu baax bi ñëpp yëgal ko xeet yëpp ñi nangu te gëm ñu sóob leen ci ndox ci turu baay bi xel mu sell mi ak doom ji kon gërëm nañ leen sant nañ leen sunu jukk bi ñu amuloon ci téereb Matthieu
mën nañoo sant yàlla ndax tàmbale nañ ko ci jàmm yeggale ko ci jàmm am yaakaar ni yéen ñi koy déglu ak di ko jàng yàlla dina ci jaare xamal leen kàddoom barkeel leen te ñun tamit comme ni ñu koy waxee rek ñu ngi fi mën ngeen ñoo bind mën ngeen ñoo ay laaj bu ngeen amee bu ngeen bëggee ñu xóotal it mën nañ ko xóotal waaye di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla mu barkeel ñëpp ñu ngi leen di dox daje ci yeneen i ay bés ci yeneen i jukki ci yeneen téere tamit ba léegi ci biir kàddu yàlla gi ne leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf